travers site internet yi nga xamante ni ñoo fi daje lépp ñu ngi fii ci palais de justice de Pikine et de Guédiawaye ñu toog ak ki nga xamante ni moo di sëñ Bada moom mi nga xamante ni bi coow li jollee wax na ay révélation yoo xamante ni yu explosive la sëñ Bada ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm. waaw di leen delloo ziar bu baax a baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di leen nuyu di nuyu ñi fi nekk ñëpp di leen masawu di nuyu sénégalais yi diaspora beeg ñëpp rek ak yéen tamit bu baax. sëñ Bada bi coow li jollee ñu gis la nga am ay kàddu yoo yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo rey ki nga xamante ni moo di Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moo di Wally information yi nga xamante ni amoon nga ko fan nga ko jëlee woon wala da nga toogoon rek nit ñëw jox la ay firnde yu leer ci rey googu nga xamante ni moom lañ rey Aziz Dabala. comme ni ko ñëpp di amee rek. waaye man lépp lu may def wala ma koy wax rek day leer man du ma dugg ci lu lëndëm ba tax na moo waral sama teewaay fii. pour sotle ko parce que justice soit fait pour Aziz. ak tamit pour gën a am lu leer pour mën a xam tamit li ngay wax nit ñi. parce que ñu bëri yaa ngi leen dégg ñi ngi nekk ci réseau yi yu tal yi di wax. te am na ñoo xam ne dañ leen di déglu te ñu ngi wax te ñu ngi réeral nit ñi. te loolu métti nañu bare donc loolu waral na tey sama teewaay fii tamit. waaw yan rapport nga amoon ak Aziz Dabala. non man wax dëgg yàlla taxul ma ñu miinante lool. mais xam naa ko. parce que ci réseau yi Tarba Mbaye tuddee na ma benn soirée. dem naa fa jënd table lu ma demee tamit baatare leen. waaw delluwaat naa soirée Tarba fa ñaari yooyu leen ma si gisante waaw kese. ñu enquête bi mi ngi nekk en cours ba léegi ñu ci bari ci sénégalais yi jàpp ni yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogeewul. waaw mais bien sûr parce que lii boo xoolee ki ni fekk Aziz ni fekk ko ba këram rey ko te du millionnaire du milliardaire. kon loolu dafa luus kon loolu am na lu xew parce que lii du agression. bu doon agression kese la bi ñu reyee Aziz dañuy dem. mais duñ ci boole waale waaw kon am na lu nekk ci mbir mi luus loo xamante ne nii tey enquêteur rek ñoo la ko mën a wax wala tey kii di procureur de la république. waaw ñoom rek ñoo mën a taxaw ne la lii moo xew. mooy dëgg mbir mi. keneen ku ko wax da ngay wax lu la neex. waaw. ok yow bi nga génnee wax ju rëy ji nga xamante ni mu ngi wax ne dañoo fay pour ñu rey ñi nga xamante ni ñu rey Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moo di ki mu nekkaloon ci biir kër gi est-ce que procureur woowu la wala police jël si wala sa biir kër. non man waxuma loolu de gars yi ñooy dagg samay wax yóbbu parce que dégluwuñ ma doon joxe exemple. dama ne réew mi nit ñi dañoo soxor rawatina artiste ndegam Youssou Ndour nan ko def kon duñ bàyyi kenn parce que Youssou Ndour bi mu woyee satalaay ba pare. fekk nañ bureau benn waay bu niroog moom ñu jam ko paaka mu dee boobu mi ngi fekk Youssou Ndour bitim réew. loolu yéen ñëpp dégg ngeen ko. ndegam Youssou Ndour noonu bàyyiwut kon ma sama keneen moo tax ma ne nit ñi dañoo soxor bu ñu jéemee liggéey la deewoo bàyyiwuñu dañuy jéem a ñëw yabal ay nit ñu rey la. waaw te loolu nga kaay artiste moom ku koy reylu artiste nga mën a doon. ab jàngkatu xasida du reylu artiste. dañ waxante dëgg. waaw parce que bokkuñuy domaine. man exemple boobu laa wax te effectivement mooy li lay wax ne maanaam yuuxu dina jëf fu ñu ko foogewut parce que lii dafa doy waar dafa luus. te am na lu ci ne waaw du agression kese loolu mënta nekk agression kese mënuñu laa fekk xeex ak yow ba pare après fekk la sa kër rey la loolu mënta nekk. ok am na lu nekk ci mbir mi. mais lan moo tax bu mbir amee yéen influenceurs yi ngeen ci waxte amoo leen carrément lu leer parce que enquêteurs yi ñoom première info yi rek la ñu génneel mais yéen da ngeen am loo xamante ni sax enquêteurs yi amuñu ko. da nga naan ñoom man fi enquêteurs yi yem li ñu wax laa wax fi ñu yem laa yem man lu enquêteurs yi wax ma jàllale fu ñu yem laa yem. waaw kenn mësul dégg comme nii xale yi di def di taf nabu naan nabu moo rey ak nabu moo lii man xalaatuma loolu man accusé wu ma kenn parce que wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ne bu dee ku mel ni Adamo yàq jigéen moom da cee aay da cee fort lan moo tax yàqul góor ñi doo ko gis mukk mu taf góor mais jigéen rek lay jël di ko yàq man dama jàpp ne sax dañ koo fay pour mu laay fal nabu te effectivement bu ñu demee bu verdict bi génnee te loolu dina leer. dañ koy fay pour mu laay fal nabu parce que amul ku mën a taxaw wax ne nabu moo rey wala complice la ci mbir mi wax ko la neex pour lu monsieur procureur man xaw ma moo def xaw ma defut défendre ma kenn sama yoon nekkul ci kenn parce que justice soit fait ak ku mën a doon ñu teg ko ci yoon mais kenn mënul taxaw wax ne kii moo rey wala kee moo rey ku ko wax ku ne waxuloo dëgg. mais est-ce que dugalul boppam ci ñaari wax yi waroo yi nga xamante ni moom la wax. waaw xam nga tey c'est normal parce que mooy xaritam xam ko mu xam ko ba pare tamit xam ñële kon bu nu reyee kii moom faaw ñu téye ko parce que tey yow mën ni mu xamee agresseurs yi di jokkoo ak ñoom téléphone mën nañ ko woo ne ko waa Nabou mu ne waaw ñu ne ko ana Aziz egg na mu ne waaw egg na mais du xam ban intention la ñuy am mën na séq ak ñoom dara mais loolu ça ne veut pas dire que moom moo rek parce que Nabou tey jii man défendre ma ko mais waruma mën a gis man moom lu ko jaral loolu. boo xam ne yaa ngi taxaw di feccal Youssou Ndour mooy dab dëpp gi. ngay ànd ak Aziz ngeen xew. pour man gisuma mais ci info yu ñu jot
xam nga dugg ci biir néegu këru jàmm rek gis ñu rey Aziz nga ne ko tijjil salle de bain bi mu tijji salle de bain bi fekk ñu fekk fa Wally génn dama ne tey jii ku mu daloon ku mel noonu waxuma la dara mais boo ñëwee boo tijjee da ngay tijji ne dugal ci néeg bi dugal ci néeg bi lii am na pare loolu ay wax ju yàqu la rek ay kii yëgu ko kii nii la waxee kii nangam nit dina tiit sax ànd ak dëgër ñaatoon ko gis koo xamante ne nii yaayam day faatu wala papaam faatu dëj bi yëpp moo koy gérer après dëj bi lay doog a jooy wala lay doog a yëg affaire bi loolu day am waaw loolu dafay am kon daal sëñ Bada li ma mënu ci jugé nit nan bàyyi yoon rek def liggéeyam pare jox ñu verdict bi kum ci mën a doon ñu xam ne kii la waaw kon daal sëñ Bada li ma jàpp mooy yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogee mais bien sûr parce que lii dafa luus Aziz du milliardaire du millionnaire man koy agressé di ko rey kon am na lu xew loolu nag pour ñu xam ko kumpa googu la Sénégal yëpp bëgg a xam fi mu toll nii waaw mais nan xaar rek dañ ko xam bu soobee dina leer incha allah jërëjëf jërëjëf